man la Ndeye Gueye maa ngi dëkk fii Barcelone man maay présidente association ca kanam ak di présidente CAF bi nga xam ne ñun dañ ko créé ci suñu biir dañu créé CAF bi nag pour jàppalante ñu ci suñu biir ndax ñun ñëpp ay sénégalais la te xam nañ ne dëkkuwaay fii metti na nekkin fi bii metti na te dan Olof Njaay dana doolay dox jën loolu moo tax nag ñun dañu gis CAF bi daal wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñoo yore CAF bi ñoom Abdoulaye Rosé ñoom bu ñu ñëwee waxtaan ak ñun daal vraiment dañ si kontaan trop rafetlu ko ndax li nga xam ne ñun mënuñu ko woon mën nañ ko te CAF bi moo waral ñun ñu mën ko parce que chaque deuxième samedi ci mois bi la ñuy daje ñun ñëpp fii si kaasal bi duñu dajee kenn ku nekk la nga am nga indi ko ndax doo xoolee ne ñun dañ daan def ay natt yi di am problème kii a teggeeg dama bëgg a teggeeg wax ceeg mbàccoo bi bëri bi CAF bi ñëwee nag dafa am possibilité yu bëri yu ñu bëgg ndax natt la boo xam ku bëgg a teggi duñ dajaloo fii si kaasal bi kii indi 5 euros kii indi 10 euros kii indi 20 euros kii indi 50 euros mu nekk benn banque solidarité boo xam ne nii vraiment ñun ñim ñu dëgëralee dafa nekk suñu cëslaay parce que da nga ci gis koo xam ne dañ ko wax benn problème léegi Sénégal tey mu war a dem tey du dee banque da ngay dem war a leb banque ba du dee fii nag doo ñu ko waxee ñi ne final de mes la CAF bi la nga fa oral la nga fa dencoon ñu daal di daw nga dem jël ko muy natt boo xam heure bu la neexee teg looloo ci gën a neex si CAF bi man daal CAF bi daal njariñ ñun lañ ci gis ñun waa Mbesos association ca kanam moom CAF bi moom njariñ lañ ci gis ndax ñun ñi ngi nekk si 34 personnes CAF bi ñi ngi ko commencé le 8 mai 2018 te car macha allah CAF bi am na xaalis ay 5000 nangam euro ci biir kees gi man daal li may conseillé sama jigéen sama moroomi sénégalais yi li ma leen di conseillé mooy que ne man CAF moo ma gën a natt fii ci Europe ndax crise mondiale la nekk affaire feebar bi tey man dama part personnel natt ya ma bokkoon sax dafa am problème te du dee CAF bi amul benn parce que CAF bi li nga mën ngay def nekkul li nga xam ne mënoo ko kii def li nga mën ak ki nu obligé na la du weer dee da ngay joxe 100 euros bokkul ak ki nga xam ne du weer dee loo am unité heure boo bëggee jël sa xaalis jël ko heure boo bëggee leb man moo ma gënal natt yi waaw fi mu ne nii wax dëgg yàlla yor nañ xaalis mais li mu am xeeb nañ ko torop tey duñu sañoon danay am capital bu mag te am naa yaakaar ne dañ koy am parce que ñun chaque fois xale yi am nañ jom am nañ fayda si CAF bi bëgg nañ ko bëgg nañ ñun suba kenn ku nekk muy 2000 euros 2500 euros lu waaye soxla ñi la koy lebal ci CAF bi loolu nañ soxla ëllëg moo tax vraiment xale yi tamit ay jàmbaar lañu vraiment maa ngi leen di sant vraiment di leen remercier CAF bi li mën a jur moo bëri dafa mën a apporter lu bëree ndax doo xoolee li tax parce que li mën a apporter ñun ñëpp ay jigéen la mais nag te mënu ko apporter CAF daal li ma ci gis man njariñ laa ci gis te mën na apporter jigéen ñi daal lu bëree dañ leen takku liggéey moo ñu fi indi ni ñuy liggéeyee nag denc suñu xaalis